jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. waaw xam nga ajuli Màkka c'est pour tout le monde màggalu Touba c'est pour Serigne Bamba c'est pas la même chose. aj Màkka c'est pour tout le monde sant leen ma bu bés bi desee c'est pour Sëñ Touba Xaadimu Rasuul bu leen jaawale journée xasaayid bi dama ne bu ci milliards yi nit deewoon sax neex na li sunu maam way yonent bi bàkk ko yàlla ñaan ko yàlla ñëw leen ñu nafar ku ñépp dégg ko c'était la première fois ma gis Serigne Mountakha def ñaar maa ci teg sama bët ñaari affaire Serigne Mountakha def na ko bi tabaski dënmal si seetaan ko wala nga laaj ko Saliou dana la ko jox ci saala mu ngi fees del mu ne ñi ñëw pour ziar si ma ñooñ moom yeewi naa leen tey ñooñ duma leen recevoir ñi may recevoir mooy ñi am aajo bëgg ku leen ko fajal ñooñ laay recevoir pour faj seeni aajo may xari tabaski dimbale leen mu ngi ci Saliou mi defe naa am nga ko boobu mas nga koo dégg yéen siti ndax mas ngeen dégg loolu sëriñ ba tey ñi am soxla li recevoir tey jëluma àddiya ñi am soxla laay fajal seen soxla. waaye Sénégal a neex jaajëf sëñ Mountakha. jërëjëf Sénégal a neex ma ñëw. loolu bi ma ko soxna Mariam Jum yónnee mu ngi xombal. mu ne ma dama gis sëñ Mountakha di sa xarit mu yónnee ma ko dama koy seetaan ma ne ba ma juddoo ci suma ndey ak léegi di dala dégg musuma dégg lii musuma koo gis. tey soxlawuma recevoir benn gan ñi may recevoir mooy ñi am soxla bëgg ku leen ko fajal nañ ñëw ma faj ko moo tax waa joon commentaire ne lii dee guleet ti Serigne Cheikh waxoon na ko dafa yónnee ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin doomam bu ñuy wax Cheikh Al Hadji Malick suma xarit la ñoo bokk baay suma xarit la ñoo bokk baay fu ñu waxee téléphone bala ñoo teqale ko mu ne baa xam nga ne ñoo bokk baay ma ne ko waaw mu ne ma kon mon frère à beneen yoon Serigne Cheikh da koy yónni ci Serigne Abdou ne ko soo demee ne ko Cheikh Tidiane nee na bu jëkk taalibi yee doon jox Serigne si léegi taalibi yi amatuñu na Serigne si di joxe nag su maam Maodo masaa ñëw di indi xibaar yooyu Serigne Abdou naan may leen ma Jibril ñëw na di indi waxayu mu teg ca ne ko bàyyi leen njaboot gi ngeen di tiital wax leen ñiy waxtaan ñu moytu tiital njaboot yi nañ leen di wax luy dalal seen xel ñu bàyyi lakk geek safaraak yàlla bindul kenn pour lakk ko nañu yërëm nit ñi nag te lu ne la daan yónnee moom Serigne Cheikh waaye li sëñ Mountakha def dafa rëy tey ñi am soxla laay recevoir bëgg a tabaski bëgg dund seen kër ñàkk yori bor yu ñu war a fay kaay leen liñ ma jox ci barke sëñ Bamba ma joxaat leen ci Cheikhul Khadim daawul jël xaalis soo ko joxee danaa la tegal fee nga ñëw dee ko soxla mu ne la jëlal lee noonu la maamam daa def maa ko jëlee ci gémmiñu maam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké maa ngi bànd bi tegal fee jëlal lee mu def lu rëy ngeen war koo génne ci site yi bu leen ko denc parce que ne man buñ ma saagaa ngeen génne ko suñ ñoon Iran dëmmale yéen ñëpp ngeen def boroomi laaf génne ma ci biir am déet sama furux ji am na ñu ko génn teg mbaam xuux sama wet ça veut dire mbaam xuux laa ah waaw
Germaine loolu rek la di ça veut dire dinaa mbaam xuux la rek te man dama ne comme rab woowu rek yéen ngeen génne seen mbaam xuux teg bëgg maa def mbaam xuux yéen itam mais lu bu dee nit lu ko arrivé ci lu bon nga génne mais lu baax génne leen ko defe naa Saliou am nga ko am na ko dugal leen ko yéen ñëpp ñu xam ne lii nekk am na ci réew mi lu baax dañ koy toppandoo ñaareel ba nag muy journée xasaay bi Rose wax man de xaw ma kenn waaye man de bég naa ci man su ma gisee nit koo xam ne liggéeyam yëpp diine la te mun taxaa boobaak léegi mu ngi rampe rek te kat kaay ma wax la lëf avant muy doon xalifa sëñ Muntaxa avant muy doon xalifa baa yëg nga ne daan na weccee ko xaalis ay 2000 làqu ci koñ koy dem marché moo wala jox la ne la sa dépense te booba yoragul lii man Iran maa la solo lool te bëggul ko xam booba du xalifa du dara ci lii sëñ Muntaxa la bu Xaadimu Rasuul mu wecceeku xaalis toog ci ruq ku ko romb mu ne la kaay am demal duggee marché ñépp di añ ci barkeem te yëgu leen ko yéen a ngi koy doog a yëg te ñun sunu xaalis gele koy lekk Rose rek doxaan dong waaw mu naan sama ñaq bootaay yow mën ngaa boole Rose yi fukki ponkal ñu lay jox ñaq bootaay ñëpp di la doxaan yow Rose da ngay fontoo nit ñi rek loolu fan la am man ma defoon ñaq bootaay bàyyi moo koy jox yaay moom mi mu ko bootal doomam moo tax dégg naa bi mu xàqtaayee xasaay di rek boo déggee waxin bi xol bee bég soo déggee ni mu rey dafa bég ci konoon ku ne fa nga toll def ko fa far ñu defal la ko màggalu Tuuba ñu nekkoon Lamp Fall ñaar lañu ñuy waxtaan kenn ki def ko ne ko màggal parce que ñun suñu oto ci àll ba lañ ko gaare di dox pour ñëw fii fu ñu aw fekk mu fees xam nga lu ko may sëñ Muntaxa nag sëñ Touba mbiram du noonu de may sëriñ Touba yi ko yàlla jox daa am noo war a mel ba man caa jot Cheikh Baara Mbàkke nekkoon na fi sëñ Muntaxa masta toogandoog moom ci kaw nga parle ko rek waxuma toog samp tànk nii laa day leemu dindi kaala gi uuf sumi mbaxana mi uuf ak bi jaaw sëgg rek maa ko seetaan sëtix sëñ Bàmba yi sama télévision ñépp daje ñu sant Mbàkke ba mu jëlee parole moom seet li may wax moo ko maa ko déglu sëñ Muntaxa Mbàkke dafa ne ko Mbàkke waxal loo bëgg rek la ñuy def ñu ngi ci sa kanam ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi sa ndeyjoor ñu ngi ci càmmoñ loo man damaa defoon ne bokkul ci ñi war a doon xalifa man bi ni moo ko doom damaa waaru di ndax mokk ndax nangul la cër ndax jox la li nga moom doon njaboot ci sa loxo doon taalibi ci sa loxo def la Sëriñ Tuubaa fu mu jaar am lii mu am sëñ Muntaxa amagul dara sax na dem ba ci kanam yàlla na gudd fan nga xool amiin Mbàkke yàlla na gudd fan nga xool mook Sëriñ Baara ba mu nelaw sëñ Sidi Maxtaar ñëw keroog bañ koy xaar mu war a ñëw maa ne ci télé bi def commentaire yi ñu ne sëñ Sidi Maxtaar ñu ne sëñ Muntaxa la ñuy xaar yegg seegul sëñ Muntaxa ba mu yegg si taxawu ko def la ca war yëpp ak i bokkam keroog lañ ne sëñ Muntaxa moo toog fi sëñ Sidi Maxtaar toogoon keroog la sëñ Muntaxa doog a sañ a toog ci fauteuil ak ku sant Mbàkke ndax moo fi sës te kat sonn lu ko de ñu toog ci kaw mu toog suuf daa mel ni moo ko dàqal seetal ca màggal ga réception bi maa doon coordonné ci télé bi maa Pape Cheikh Sylla mu ngi toog fekk ba ma fay dem maa njaay doos yal na ko yàlla yërëm la fa xewoon fa la ma fekk ba yëngu-yëngu amee sëñ Muntaxa daa wëññee ko dem fa la ma fekk am ku ma ne def ci émission ma ne ko xanaa dangaa bëgg balaa maa génn Tuubaa ñu rey ma
baa waa kër Macky Sall tëj ma parce que il faut ma ànd ak benn parti te bu ma àndeeg bi bàyyi bi am problème bu ma àndeeg bi bàyyi ma ne ko loolu taxumaa ñëw Touba bu ma fontoo man ngëni la Xaadimu Rasuul ak liggéey bi mu liggéey ba tax ñépp ñëw fi ci naaj wi te fayuñu kenn looloo ma fi indi déglul de Rose déglu li ma la wax baax ñuy dem di dem ba ci cérémonie officielle sëñ Muntaxa def bopp neen uufaat kaala gi summi mbaxana mi sëñ Sidi Maxtaar tiim ko ministre yi ci kaw parce que dañuy wàcc ci suuf waaye ki ci suuf ci kaw la jëm déggu leen olof yi ministre yi toogandoo moom ci kaw ak sëñ Sidi Maxtaar ñépp ne nongu ci kaw ak seeni costume ñii seeni garamb bu xam ne ni ci suuf la ñu jëm ki toog ci suuf uuf kaalaam xam nga ne ci kaw la jëm boo wàccee yàlla yéegee la nga yéeg yàlla ba max la keroog daf ne dafa nii sëñ Sidi Maxtaar bon may ndigal léegi ma am lu ma leeral dégg nga wala déggoo génne leen ko ci net bi soo may ndigal léegi ma am lu ma leeral sëñ Sidi Maxtaar déggu ko am ku ko ne yow la sëñ Muntaxa di waxal mu waxaat ko wax ji ne ko nii leeralal ci la ne li fi amoon yépp man la non sëñ Sidi Maxtaar sëñ Muntaxa baax li fi amoon yépp man la du kenn damaa ñëw rek mu xat ma ne naa daw julli sama kër ga naa am na juma waaye kenn deful dara lépp man a xam nga ni sëñ Touba du bind ne yàlla tëral na ko seytaane rendil ko muy jaaree ci man Muntaxa di dekkiwaat mukk ci àdduna kenn deful dara lépp man a soo moom daal doo xam lan la doo ko xam man na ku mu neex yaa xam ku mu naqari yàlla na nga dee sa affaire faale wu ma leen man lu ma wax ñu dégg ko ci lu ñu wax du ma ko dégg man du ma gis man non souci non stress ganaaru kenn nenu ma c'est Iran oui parce que loolu xam ko baax na xasaay di baax na de baax na trop li sëñ Muntaxa woote baax na trop te it ko def lii nag màggal du la të am déet li ma waxoon rek laay waxaat bu màggal gi amee acca ilaa Tuuba rek su màggal gi ñëwee su yegsee jàmm ilaa Tuuba bu fi kenn des zur man tuhib wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru Xaadimu Rasuul nee na lu la tee màggali ngeen xur yi yoon yi dañ koo deferu daa bëri pax damay bañ sama oto yàqu nee na bëggoo ma boo ma soppoon maa lay gënal oto bi doo xool pax yi lu tax de ma Muntaxa mu ne yoon dafa bëri beeñ sama oto day luf mu ne soppoo ma su ma la soppoon doo xalaat beeñ bi doo xalaat oto bi Xaadim ngay xalaat bëgg Bàmba lu la tere dem ngeen ne dafa sori mu ne kon sa bëgg Bàmba du dëgg yow nga bañ tuddee sa bopp bëgg Bàmba ne man nga sopp fi ma nekk fi nga ne ngay xalaat sori ba ñëwoo ziar ci ma bëgguloo ma nee na aji bëgg day ziare ka mu bëgg kon acca rek ilaa Tuuba rek bu ñëwee jàmm te yàlla dogal kook jàmm na ñépp fa bu dem Tuuba réew meeg bitim réew fu nit mën a ne lu baax buñ ko ootee wuy ji istajibu lillahi wa li rasulihi ida daakum li ma yuxyikum ku ñu woo ci yàlla yonent bi wuy jil buñ ca jógee beneen xew-xew ñëw ma wax ca aawi waaye waaja ne noonu yéen itam nag maa xewle wax leen ci man nag waaye bu leen ma booleeg diw wax na dëgg bu leen ma booleeg diw mana nu mu tudd waa ji wasinagul te man maa wasin sama ngénte ngeen ne wax leen sama ngénte lii mais mënu leen boole sama ngénte ak ambub kële manta ne kon nag Tuuba rek illaa Tuuba illaa
illa Touba rek. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net.